Dave Fresh, aka Boy King, aka Duff Boy. Bust in the young fight, dancing on the beat. See that what's up? Daf Ghetto what's up? Rakhya what's up? Dave Fresh nigga. Dat doe lepp zeggen ci rap tax ma yàgg doxe bundu Pikin bay raax yenn saa ma takk juus yenn saa dalu ca raax sama gaana dafa doof wala lu ko daal mer bi nii leen kii ak jëmam ji xool ko am na rul ci raax man ko nooma munuma ahagay yenn saa nga dugg si gaala bënn mel ni maçon bu yendoo raax ma sëgg ci lu ma sëgg gëm ni bës dina ñëw wërsëg ma ni ci sarax géwal yi dama di ma tëgal di ma woyal may gën a sarax yenn MC yi di heet di ma koj bu raax man leen noo talu ma ko dépassé naa ko léegi mag laa maa ngi ki raak wala boy si de mari staff gërë ba yara yàgga rëba tël buntu Pikin Kër Masar Malika yëmbal yow ba benn braak wax ji bëri ratatatatat ñii de dum leen tontu xëy na dañu réer ni mër xamatuñu fu ñuy teg seen tànk baale nag yàlla gëm yamal ni gaw right gëm du mu sa deeneg dëddu lépp sëgg ci rap bi si na ñëw ma fay gëm du mu sa deeneg gëm yamal ni gaw right gëm du mu sa deeneg dëddu lépp sëgg ci rap bi si na ñëw ma fay gëm du mu sa deeneg bëgg dënn bal ba daa gëm ni bës dina ñëw bal bi taak ma sëgg ci big bekkaay bi rek yow fu ma jàpp ni xalima daa maa ngi dox di dem dara duma daago li ma war yow dafa bëri foog ma ngem bu def ni mbëri man ak sama gaay ji bopp koñ ba yenn heure man ma def ñoom ñu tëri rap doon luñ ma yàgg tere ma gëm ni bës dina ñëw li woon kumba si man ak ñoom lépp boo ma tay guddi gi ni selaw ñëpp di nelaw li may romb booy di ngelaw yenn saay sama buuma xol ni xelaw man ko talu ma la rap moo ma dominé sam temps mun ma sama koñ am na concert quel côté xanaa Dominique topp guddi gi tànga dal mbagg ak mbagg faale ma agresseur wala policier ñëw ñil ma liste bi nekko ci mën la njëkk par force wala mag bi naa ko agressé njëkk par force wala mag bi naa ko agressé gëm yamal ni gaw right gëm du mu sa deeneg dëddu lépp sëgg ci rap bi si na ñëw ma fay gëm du mu sa deeneg gëm yamal ni gaw right gëm du mu sa deeneg dëddu lépp sëgg ci rap bi si na ñëw ma fay gëm du mu sa deeneg bul tayle sa bopp ndax alalu àdduna lu laay bi ñanga togal nga xaar yàlla amu diw ak diw dañoo dëngal gesul ci sa ginnaaw danga toppatoo sa gaale dëng mag yi waroon jubani xale yi tey ñoom ñoo dëng jël nañ fen jëmal daal di rey dëgg politique polémique tax ñuy sacrifié nit bul doof nekkal nit sa yoonu laaj lu mu lëndëm sant esprit mind bu sel sa xol bu rafet na ko nit am jëlal lii gëmal tay ku ñàkk suba nga nettal lii gënoon na fi ñàng jamono bu may soog a bàyyi jàng maam ak mère bi ni ma du ci dal na nga ma fëgg dëgg gëm ni may jantal boo may wër doo ma fekk si baasu ngente wala sabar xanaa concert wala jand xanaa concert wala jand gëm yamal ni gaw right gëm du mu sa deeneg dëddu lépp sëgg ci rap bi si na ñëw ma fay gëm du mu sa deeneg gëm yamal ni gaw right gëm du mu sa deeneg dëddu lépp sëgg ci rap bi si na ñëw ma fay gëm du mu sa deeneg bul taale sa bopp ndax alalu àdduna ak lu life bi ñàng bu ñàng toogal nga xaar yàlla mara naan bu la taxee naan potit wallahi bu robina ubbee nga rus dalal xel record a Dave Fresh aka Boy King yaana aka Duff Boy aka Duff Boy Boy King aka Duff Boy yaana